gis nañu coow li nga xamante ni moom mooy coowu imam Issa Touré di kilifa koo xamante ni ku ñëpp ràññee la ci alquran coow li nag wala polémique bi nag bari na lool ku nekk di wax ñi ci ëpp jàpp ni dafa xaru waaye tamit ñi ci ëpp jàpp ni dafa am luñ bët ci biir ndax nag tey gis ngeen vidéo yi nga xamante ne moom mooy viral ci réseau yi ñuy wax kii nga xamante ne moom mooy imam Issa Touré dafa daal di xaru dem tàbbi ci teen boobu nga xamante ne moom la ñu wane ci image yi waaye pour man kii nga xamante ni moom mooy imam Issa Touré kilifa la goo xamante ni yàgg na ci diine te xam ne diine te lii di xaru wax dëgg fa yàlla xam na li ci diine wax kon pour man nit ku nekk nattu yàgg na ci réew mi waaye tamit tuuma yàgg na ci réew mi te tamit bu demee ba nga xamante ne day def li nga xamante ne moom mooy xaru peut-être xam na li nga xamante ne diine moom la ci wax waaye nag dañoo nekk ci réew moo xamante ni peut-être ñi ci ëpp ci li ñuy wax duñu xam li nga xamante ni moom la ñuy wax te nag nit bu demee ba nga xamante ni dafa génn li nga xamante ni moom mooy àdduna li nga mën mooy ñaanal ko yàlla suñu borom ak anam bu mu ko mën a génnee suñu borom xare ko àjjana firdawsi imam bii nga xamante ne nag moom mooy imam Issa Touré di kilifa goo xamante ni dafa am ay taalibe am njaboot mu doon koo xamante ni wax dëgg fi yàlla doonatul koo xamante ni ku ñu présenté la ci réseau yi waaye tamit doonatul koo xamante ni ku ñu présenté ci réseau yi la ndax suñu borom dimbali na ko ci xam-xam ba nga xamante ni ñu bari ci réew mi loolu lañ ko daal di xamee waaye Sénégal dafa baaxoo ci bu xamul dara day jël la nga xamante ni moom moo gën a woyof ci làmmañ bi rek mu wax ko ndax ñu ci bari jàpp nañ li nga xamante ni moom moo am mooy kooku yi nga xamante ni moom mooy imam Issa Touré dafa xaru ba pare dafa daal di du tàbbi ci loolee nga xamante ni moom mooy ci teen bi mu doon mbir moo xamante ni nag wax dëgg fa yàlla mbir mu doy waar la waaye tamit mbir la moo xamante ni wax dëgg fa yàlla mbir muy jaaxal askan wi la ndax saa su ne li may daal di wax rek mooy kooku nga xamante ne moom mooy imam Issa Touré moom kilifa gi mu doon ak nitu yàlla bi mu doon jàpp naa ni bu fekkoon ni dafa dem ba nga xamante ni peut-être day xaru moom xam na li nga xamante ni moom la lislaam wax wala xam na li nga xamante ni moom la diine wax ci li nga xamante ni moom mooy ko xaru waaye nag saa su ne am na ñoo xamante ni peut-être àddunañu li nga xamante ni moom mooy tuuma maanaam àttunañu li nga xamante ni moom mooy tuuma ndax léeg-léeg nga teg seen der wi lu ñaaw loo xamante ni dootuñu mën a xool askan wi ba tax na leneen ak leneen ak leneen mën nañ ko dem defi mën nañ ko dem defi muy xaru comme genre yu mel noonu wala leneen ak leneen ak leneen mën nañ ko dem defi tey nag mën nañoo jàpp ni kilifa googu peut-être moom mën na bokk ci ñi nga xamante ne dañoo asarna wu ci kawam ndax kàddu yu ñaaw yi ñuy teg ci deram di ko waxal loolee nga xamante ni peut-être moom jàpp na ni wala peut-être boog jàpp nañ ni du lu mu def ba tax na kàddu yooyu diis ci moom loolu ba tax na peut-être tamit loolee nga xamante ni moom la ñuy wax mu dal ci kawam waaye dama jàpp kilifa diine gu toll nii wala kilifa diine goo xamante ni koo xamante ni peut-être xam na li nga xamante ni diine wax na ko ci lislaam bu demee bay def genre ñaawteef yi ak jàngal mbooloo moo xamante ni wax dëgg fa yàlla ñu bari yar na leen ci alxuraan ñu bari yar na leen ci diine bu demee bay def genre ñaawteef yi peut-être mën na ci xalaat li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy diine ji vraiment mu doon loo xamante ni lu triste la waaye tamit mu doon loo xamante ni peut-être saa su ne comme li may faral di wax rek nit bu génnee àdduna ak anam bu mën a génnee àdduna nga doon jullit mooy nga ñaanal ko suñu borom xare ko àjjana firdawsi waaye tamit nga ñaanal ko suñu borom foofee nga xamante ne fa la jëm suñu borom dar koy dimbali te yeesal yërmandeem woyfal suuf ci kawam
nga ñaanal ko en tant que jullit ak moroomam suñu borom daal koy woyefal waaye tamit daal koy jéggal ndax nit ku ne xam nga su juddu xaw ma du ma ne sax xam nga su juddu waaye nit ku ne xamagoo sa demin maanaam saa su ne li ñuy faral di wax mooy mujj gu rafet moo gën a ñaan moo gën te ku nekk nag si bës a ngi ñëw kon nag lii nga xamante ni moom mooy en tant que jullit ak moroomam jërul di wax lu ñaaw waaye tamit nañ koy faral di ñaanal ndax ñaani mu ëpp solo ko wax ju ñaaw ji temps bi ngay jël bay wax li nga xamante ni mooy lu ñaaw li peut-être temps boobu mënoon nga ko commentaire waxal ko lu baax li nga xamante ni peut-être bu fa yeggee mënul ñàkk kenn si suñu làmmeñ suñu borom rus ko mu daal koy xare àjjana firdawsi ndax nag lu mu metti wala lu mu bon am na ñu mu jàngal ñoo xamante ne wala am na ñu mu yilif ñoo xamante ne tàggat na leen ci diine waaye tamit tàggat na leen ci lislaam ba nga xamante ne tey sax fu ñu toog diine mi ngi leen di ndamoo kon pour man wax ji nga xamante ne moo ci ëpp solo mooy ñu ñaanal ko suñu borom jéggal ko waaye tamit ñu ñaanal ko suñu borom xare ko àjjana firdawsi moo gën acharnement bi moo gën moo fi def lii ak moo gën moo fi def laa wax dëgg fa yàlla nag lii nga xamante ne nag moom mooy justice xamul li nga xamante ni wax dëgg fa yàlla mooy ko am daraja ak ko amul daraja mooy li mu war a def su ko waree def da koy daal di def waaye côté boobu côté justice la waaye côté bi nga xamante ne moom mooy diggante jullit ak moroomam kii nga xamante ne moom mooy imam Issa Touré noonu laa ko mën a dippee mooy fi mu toll nii li mu gënoon soxla mooy ñaan moo gën moo fi defoon lii ak daa xaru ndax tuuma bañ ko tegal moo tax ak moo fi def lii ndax la mu def moo tax ak mënoon naa assumer ay responsabilité moo gën muy xaru ji ak mënoon naa bañ a xaru ji ndax bu fekkee li ñu koy waxal lu dëgg mënoon naa assumer yooyu yëpp yaakaar naa ne jamono ji toog ñaanal ko suñu borom moo gën waaye tamit toog dar koy ñaanal suñu borom ay lixaas moo gën ndax nag nit la woon boo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq rek lu mu gàtt am na ñoo xamante ni tàggat na leen ci lislaam te gis nañu vidéo yi bërul benn di ñaar muy wax ci li nga xamante ni moom mooy diine loolu nag laa ne woon naa leen ko baax rek bokk internet yi di leen jaajëfal nag di leen jox nag di dajal beneen incha allah saa su ne comme ni nga koy faral defee rek ci Cinevox Plus ndax nag seen la boo xamante ne boo actualité amee dañuy def li nga xamante ne moom mooy jàngat ci mbir mi suñu defee jàngat indi suñu ay analyse yéen ñi nga xamante ne nag yéen a yor commentaire yi ngeen commentaire wax ci seen xalaat ndax nag day loo xamante ni wax dëgg fi yàlla lëmte na ci li nga xamante ni moom mooy bopp nit ñi ndax kilifa gi démb rek lañ ko mujjee defal li nga xamante ne moom mooy conférence de presse tey ñu xëy wax dëgg fi yàlla ñu tàgg ko ay mbokkam ñi dafa génn àdduna kon nag ñun matuñu waaye xel rek lañ ci daal indi mooy que kilifa gi wala sax ki nga xamante ni moo génn àdduna li mu gën a soxla mooy ay ñaan te nañu ko ñaanal en tant que mu jullit ak moroomam waaye tamit nañu ko ñaanal en tant que nit ak nit suñu borom xare ko àjjana firdawsi merci beaucoup jërë ngeen jëf jaajëf merci beaucoup